الله أكبر الله Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam. الله أكبر. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ñu del si waat ci safaxaat min taarixi Sénégal abr al usur su ko defee duggoon nañ ci albaab athani muy bunt bu mag bu ñaareel bi commencé woon al fasl al awal bunt bu ndaw bi boobu nag bootoon ay mabaaxis muy ay gëstu tey ji lañuy dugg ci juróom-benneelu gëstu bi mu tolloog ñeent fukkeelu leçon ak ñett ñu ngi amoon ci ñeent fukkeelu leçon ak ñaar tey lañuy jël muy 43e leçon moom lañuy jël ni incha allah su ko defee Casamance wal muqaawamaat wal ixtilaal noonu laa ko titré Casamance ak résistance bi nga xamee ni moo fa amoon ak occupation étrangère bi nga xamee ni moo fa amoon Casamance dafa amoon ci seen biir xëccoo moom lañ tuddee muqaawamaat muy résistance ak al ixtilaal kon dafa mel ni am na lu bees lu ñëw ci Casamance loo xam ne rombuñ koon ci passé waaye balaa ñu cee tas dañuy wax ni taqa u Casamance mi ngi féete mi ngi placé fii aqsa junubi Sénégal fa gën a sori ci bëj saalumu Sénégal kooku suñ ko doon traduire en français dañ naan dans l'extrême sud du Sénégal walaha munaaxuha alfarid walaha am na munaaxuha jawwam alfarid boo xam ni kenn amu ko walaha munaaxuha alfarid climaam benn la kooku suñ ko doon traduire en France dañ naan il a son climat unique mi ngook ndax waaye emul ci am lool rek waaye wa manaziruha asiyahiya al jazaba suñ ne manazir asiyahiya mooy place boo xam ni c'est vertueuse nga xam ni day neex a xool garab ya naat ndox may wal moo tax yu mel noonu ñi tuddee les touristes dañ koy soxla di fa dem moo tax Casamance ci zone yooyu la bokk nga xam ne zone touristique la moo tax wa manaziroha asiyaasiha al jazaba ak xooluwaayu way tukki foofa yi nga xam ne soo ko xoolee mi ngook wa manaziroha asiyahiyati al jazaba su fekkee su ko defee loolu suñ ko doon traduire en français dañuy wax ses attraits touristiques attrait touristique mooy foo xam ni day naatal bët maanaam place la boo xam ni danga fay fekk vertueuse danga fay fekk vraiment nga xam ni soo fa demee péex mi ak naataangee garab yi mi ngook kooku itam Casamance am na ko manaziruha asiyahiyatil jazaba duufalu bëtu touriste yi nga xamee ni soo fa demee daf lay attirer pour nga fay faral di ñëw muy place touristique
waaye amul ci am loolu rek waaye wa taqaalidu sha'biha al mahfuza dafa am luñ tuddee taqaalid sha'b mooy aada ak cosaan wa taqaalidu sha'biha ak aada cosaanu peuple bi al mahfuza bi nga xam ne dañ ko garder nga xam ne ñoom seen aada ak cosaan dañ ko garder seen bopp kooku suñ ko doon traduire mun nañ wax les traditions de son peuple préservé ñoom dañ préserver seen aada ak seen cosaan loolu itam ci seen particularité la bokk su ko defee yii ñu seen aada ak cosaan bi kaabiran an kaabirin mag ñaa ko doon woon ca seeni mag ñu koy donnante ilaa yawmina haza ba bisu tey kon Casamance ngoog ñu fonk seen bopp ñu am taxawaay ñu placé su ko defee ñan ñoo fa yilif suñ ne Jolof njaajaan njaayang fa woon suñ ne place nangam diwang fu ngoon kon Casamance kan la ñuy wax ni moo fa àtte Casamance nag bokkul ak ñoom ndax xakama atte jiite na haasihil mantiqa zone bi zu'amaa un kasiroona ay njiit yu bëri ñoo ko jiite ay doole yu bëri ñoo fa dajenoon lan moo tax njiit yu bëri am fa tey jeneen zone yëpp benn njiit lañ doon cité wa yarji uzalika loolu dafay dellu ila kasratil qabail ci bëri giir les tribus alati yi nga xam ni sakanuha qadiman ñoo fa dëkkoon démb dafa bëri giir yoo xam ni ñoo fa dëkkoon te benn bokk ci ak sa morom ñu ne yan giir la ngeen mislu jama ati mandinke soo demee mandinke ma nga fa woon ñu ne ak lan mu ne wa joolaa nga fa woon ñu ne ak lan mu ne waxee rixima bëri na dinañ ci agsi pël yaa ngi fa woon joolaa yaa ngi fa woon séeréer saa ngi fa woon nangam a ngi fa woon dinañ ci ñëw waaye balañ cee ñëw ñu def entre guillemets ñu ne waqat jarrat nañ bàyyi xel ni xew na fi haasihil mantiqati ci zone bi ñuy wax ni muy Casamance muqaawamaatun kasiratun ay résistance yu bëri ay jàmmaarloo yu sakkan wa anifa yu métti fii tilkal xiqba asaaxiqa ci booba jamono bu yàgg du jamono ji ñu ne waaw ñan ñoo doon jàppante ci boobu jamono mu ne misl Balanta wa Joola wa Manding joolaa yi ak Balanta yi ak Manding yi kenn ku nekk da doon imposer sa personnalité kenn ku nekk bëggoon isbaat sa wujud kon lii nekkoon na fitna ci biir Casamance ay doomu Casamance seq ko te wa haza jàmmarloo bi xeyru muqaawama al islamiya bokkul ak résistance islamique alati bi nga xam ne taxte qiyaadati Fodé Kaba Doumbouya wa Alpha Molo Baldé bokkul ak Fodé Kaba Doumbouya ak Alpha Molo Baldé ñoom seen résistance dañ koy jëmale woon ci wàllu côté islamique comme Maba Jaxu ñoom islam lañ doon taxawal foofu pour sol ci nit ñi loolu kañ la sanata 1869 année 1869 su ko defee saaqa continué na Doumbouya rixlatahu voyage am alati bi nga xam ni imtaddat mu nga jubal min Kolda jóge Kolda mu róoran romb bi Vélingara romb na Vélingara suma Sédhiou romb Sédhiou waasala juhudahu continué na ay activité am bismi nasril islam ci ni day tas islam ila an tuufiya ba nim gaañoo am 1881 année 1881 fii yëpp traversé na fa doon oote islam yoroon jaasi islam amma Alpha Molo Baldé kanta Alpha Molo Baldé wa ibnuhu Moussa Molo Baldé ak doomam bi nga xam ne moom la ñuy wax Moussa Molo kaana munaadilaani bala neexee ne munaadilaani nga taqdirhuma wala boog nga ne munaadalaani mu nekk xabaru kaana bi directement su ko defee kaana munaadilayni wala kaana munaadilaani fii haasihil mantiqa ñoom itam bokkoon nañ ci ñi nga xam ne ñu ngi doon résister ci zone bi
loolu kañ la am 1873 depuis 1873 wala Seydi Maba Jaxu Ba aydan duñ fàtte it ni Maba Jaxu Ba ba léegi moom it amoon na fa su ne lii rek mooy pour propriété lay tegtale laam en arabe toujours c'est pour propriété moomeel la wala Seydi Maba Jaxu Ba it amoon na fa nashaatuhu activité am ci naxwa daawa ci wàllu oote ilal islam jëm ci islam fi haasihi al mantiqa ci zone bi Maba Jaxu Ba it bokkoon na ci ñi nga xam ni yëngal nañ biir Casamance doon fa tas diine waaye wala nan saa duñ fàtte limaale Sonkari Yeri Camara it wa Fodé Silla ak Fodé Silla duñ leen fàtte ñoom it ci voie bi lañ amoon Fodé Silla allazi mi nga xamee ni wulida mi ngi juddu fii nihayatil qarne samin achar ci fin wu 18e siècle wa qubida alayhi waaye mujj nañ koo jàpp min tarafi junudil ihtilal ci côté soldaaru colonial yi wa tamma nafyuhu ñu exilé ko ila ardi Kajoor sànni ko Kajoor jële ko Casamance sànni ko Kajoor pour mu tumaranke wa makasa hunaaka foofu des na kaaf wa makasa sax na hunaaka foofa mooy des na ca Kajoor xatta wa faatihi ba nim faatoo ba dama dutini wa jiisa ginnaaw diir bu tuuti moom nag bi ko tubaab bi jële ko Casamance sànni ko Kajoor quelque temps la def rek daal di faatu moo tax wa makasa mën nga def foofu gannaaw gi ngeen wa makasa hunaaka foofa sax na fa waaw wa makasa hunaaka foofu am na kaaf ngoog kon yëf yaa ngoog am solo lool kon daal mën nañ wax ni fa ahlu Casamance waa Casamance najaxu ñoom di réussir nañ fii xifzi asalatihim ci garder seen cosaan wa tinaqihim lil islam te it ñu duggoon ci biir islam lañ Casamance kenn ëpp leen xam-xam moo xam ci wàllu diine moo xam ci wàllu xam-xam bu ñuul ñoom dañ ko mos a fonk daxaloo dugg nañ fii ci biir islam afwaajan par mbooloo Casamance ñu bëri woon ay jullit lañ dugg ci islam nan lañ dugg ci islam an tariqi Sonkari Yeri Camara am na ñoo xam ni seen tuub mi ngi aw ci Sonkari Yeri Camara wa Fodé Kaba Doumbouya am na ñoo xam ni seen tuub mi ngi aw ci Fodé Kaba Doumbouya Fodé Kaba Doumbouya mi zahara nashaatu hazal axir activité kii ma wax ni mooy Fodé Kaba Doumbouya activité am ibtidaan mi ngi commencé woon min am 1878 ci année 1878 fa la nekk nag doon def ay activité am ila an istishhada ba nim faatoo ba nañ ko reyee sanata 1801 ba nañ ko reyee ci 1901 waaye wakkaana naajihan réussiroon na fi istiglali tanafus ci exploité xëccoo alqaayim bi nga xam ne mi ngi xewoon benn anglais wala français yéen ci diggante anglais yi ak français yi diggante bi nga xam ne nag léegi foofu ci Casamance anglais yi ak français yi tes nañ fa ba doon xëccoo ñoom ñaar moom foofu la poroxlu ñu bëri ci la leen dugal ci islam foofu moom réussir na fa lil ihtifaz pour garder bi markazihi ci siège-am basam ala xududi Gambia ci côté frontière u Gambie mi ngoog Fodé Kaba Doumbouya profité na ci bi français yi ak anglais yi di jàppante moom foofu liggéey na fa liggéey bu rëy ba def siège-am wala basam ci frontière u Gambie wattarra Moussa Molo Balde ibnu Alpha Molo Moussa Molo Balde mi nga xam ni moo nekkoon doomu Alpha Molo moom de mujj na ilal indimam tafu ji ilal faransi yi na ci français yi mujj naa dem def alliance d'amitié wala boog coopération en tout cas ak français yi loolu kañ la sanata 1883
1883 lan moo pousse Moussa Molo muy nangoo def pacte ak français yi min duxuutin dafa jóge ci compression mutawaasi la boo xam ni daf ko topp rek benn xat-xat wastamarat continue al muqawamat al musallaha maanaam résistance armétique boo xam ni moo xewoon seen biir xatta badal xarbul alamiyatul ula ba ci ginnaaw première guerre mondiale donc kon fii mun nañ bàyyi xel ni Sénégal fële Casamance seen jàmm yéex naa ñëw te xëccoo ba yàgg na nii lañ dem nañ ba première guerre mondiale daanaka Casamance ci la ñuy dugg commencé am tuuti dal kon fii mooy nekk 43e leçon ci kii bi incha allah su ñëwaatee ñu continuer ci même Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam, la voix de l'islam. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.